rek Alaaji Ahmed ginnaaw bi ñu sante ñaanal xalifa bi yal na ko yàlla yàggal si kanamu njaboot gi di ñaanal porte parole aussi initiative yi mu am ak ambition yal na ko yàlla mottali mais di ñaanal kuréel gi mais di ñaanal ñëpp di ñaanal suñu kilifa yi fii jóge yal na yàlla yokk seen leer. Makhtar le 30 juillet bi la ñu mujjee Saly ñu daje si sama bureau moom ak kuréel gi nga xam ne imaam ñu ngi lay jox sa wàccuwaay moom la xam sa mi te fekkoon xam sa nekkoon si tukkeem boobu mais li ñu wax yëpp si demu Maroc bi Makhtar dafa am ay jëf yu mu fa jëf yoo xam ne bi mu ñibbisee Njaasaan yéeneem moo nekkoon Njaasaan bokk si dëkk yi nga xam ne si dëkku diine yi si dëkk yi gën a feeñ si dëkku diine yi moom Makhtar dafa bëggoon Njaasaan yegg foofu si gëstu comme ni ko Alaaji Ahmed waxee Makhtar wax na ma si gémmiñam nee na demoon na bay jël ay téeréem di ko ay uteem di ko jaay pour jënd téere yi nga xam ne Cheikh Sidil Makhtar Kuntiyu dañ si wax histoire am pour mu gën a yokk xam-xamam mais bi mu demee tukki ba ñëw si lan la nekkoon wax nañ ko ndaw la xale la toll na si buntu daw uti alal pour def si boppam toll na foofu mais jiitaloon loolu nekkoon na si kanamam mais fexe ba Njaasaan bokk si dëkku diine yi ñu gën a wekk si àdduna bi bokkoon na si soxlay Makhtar utilité boobu Makhtar amoon nag baax na ñun ndaw ñi ñu xam ne ndaw la woon comme ñun te am na lu ko dëkkam jaraloon te yéen ñi nga xam ne yéenay sunu kilifa nekk sëriñ si yéen a wax ne liggéeyal sa dëkk si jaamu yàlla la bokk te Makhtar nag nekkoon na si tànk yooyu kon nag ku mel noonu buñ ko ñàkkee war nañu fésal maanaam lan la ko dëkkam jaraloon lan la Njaasaan jaraloon Makhtar pour Njaasaan ñu naw ko respecté ko wekk ko lan la ko jaraloon ak si ban dimension la toll woon si liggéey boobu kon nag suñu demee man day damay jéggalu ñi ma ñu ma wax mukk ne am naa si lu ma metti ndax yàlla nu mu dogale noonu lay amee mais man yëgu ma ne Makhtar tëdd na yëgu ma ne dañ ko hospitalisé barke démb rek bu naa ma mii moo ñëw ne ma damay dem Njaasaan ma ne ko waa loolu moom amul comme am nañ xale bu lay uutu si oto bi mun nga dem mu ne ma déedéet dañ fa am dëj ma ne ko ban dëj mu ne ma Makhtar ma ne ko ban Makhtar mu réer ma si saasi mu jox ma ay explication ma ne ko déedéet mu dal di ma génneel vidéo yi ñu def sama bureau ma ne ko mais kii bu naa ma Makhtar mii la mu ne ma Makhtar mii la mais nag fekk na suñ borom aussi loolu la waajoon loolu la programmé woon loolu la décidé woon loolu la waroon def mais dama bëggoon seedeel xale yi Njaasaan ne foofu mu tegoon tànkam ak yéene boobu mu amoon maa ngi ñaan képp kuy ndaw dëkk Njaasaan loolu na nekk si yitte parce que ñun amuñu lu dul Njaasaan te nit ki li mu am rek lay dugge marché ñoom ñu nekk suñuy sëriñ nekk ay kunte su fekkee ne loolu dëkk bi jaral na leen ko ñun ñi nga xam ne si seen barke maam yi si la ñuy ginnaaw yàlla ak yonent ba si la ñuy suturloo ñun war nañu yeesalaat suñu laxasaay gën a takkaayu te jox Njaasaan li nga xam ne Njaasaan moo ko moom kon ñu ngi ñaanal Makhtar yal na ko yàlla xare àjjana yal na ko yàlla yóbbu si barsàq yi gën a kawe njaboot gi ñu ngi ñaan suñu borom yal na si suñu borom teg loxoom di jéggalu bu baax kàddu yi mais dama bëggoon wax rek waxoon ne am na sacrifice yu bare bari yoo xam ne Makhtar def na ko te loolu vraiment Abdou Khadir Dieyli male aussi coordonnateur sortant taxawoon si taxawaay boo xam ne jàppale woon na ko pour Makhtar yenn yu bare bari programme bi ñu amoon mooy commencé xool gàmmu gii di ñëw naka la ñu mën a def si plateau yi naka la ñu mën a def vraiment muy ndaw loo xam ne bon xëy na suñu borom ñaare yow ñun bu ñu bëggee lu baax niñ koy bëggee suñu borom noonu la ko bëggee woon te xamoon na ne ñun xam nañ ne Makhtar ku baax la waaye moom mi ñu andil Makhtar moo ñu gënoon xam ne Makhtar nit ku baax la kon ñu ngi koy ñaanal na fa fekk ay maamam te xam nañ ko bu baax a baax si turu kuréel gi si turu xam sa si turu groupe bi yëpp mais ñu ngi ñaan te xam ne vraiment kenn ñi ñu la wax yàlla dogal ba pare nga ne perte na loolu pertement la parce que loolu mooy li gën kon li mu def nangu nañ dogal bi mais daal xam nañ ne Makhtar comme ni ko ñëpp waxee suñu papa Yaxya waxee ko noonu amoon na place bu mu fi desee déegi daal comme niñ koy waxee si mbetteel rek lay ñëw te ñëw na si mbetteel bett ñu ñun ñëpp mais nag loolu moo gën yal na ko suñu borom teeru defal ko li nga xam ne ñun ñëpp moom lañ ko yéene ngeen baal ñu àq wa salaam jërë ngeen